am khalifa nyas am bunajam ye mam khalifa nyas am bunajam ye mam khalifa nyas am bunajam ye mam khalifa nyas am bunajam ye Shekhu Tijani ndax ñessene dafa am luñu xamé moy taxaw ci l'islam bu soxla ñolenti gannaaw ñolenti taxaw ci bu kër gi soxla lool nga wax nak li nga xamantene bi gamu ga nga ñew señ mohammed daf nek c'est si inshallah rabbi dañ ko sa soppé dañ ko sa talibé kenn ko ci nek bay ci waram alhamdullilah rabbi mom nak mu jitu ci ne man nak man may futéku bay war wi ba paré ngeen fekk sima ci alhamdullilah rabbil alamin tay di talata di tombe 23 février 2021 alhamdullilah rabbi jouni ses ak ñaar témer ñew nañ ci bayal bi waye nak olof ndjay def ne bu leug ma ci alam nako gëreme coy sesi bu ñëwé nañ sant yalla waye nañ sant señ mohammed ibrahim ndax lepp mom la ñess bu mbab lay sa taxaway ci penc mi ni nga taxawo bay cheikh taxawoko diiné ji taxawoko l'islam ji taxawoko sénégal ñass ñing lay ñaané yalla kon gudd wa ndak wër gi yaram ta ñass bul xalaat bul tiit ñun ñing ci sa kanam ñing sa ginnaw ak nak mbolem nak ko xamne mam khalifa la ñor rek ñing ci sa kanam ñing sa ginnaw dila ñaanal yalla fa nu gudd wa ndak wër señ mun ndjay di xamne am nañ mbekté lool ndax noni dañu waxon ne siaré bi ndax dana am waaw siaré bi dana am nak yalla bala dënnu niko señ bi waxé légui bala taw day yëngu dana melax dana yëngu ku seen nak camion bi taxaw ah señ mohammed jëmum ju tedd ji taxaw ci taxaw ci hadara bi ah mo talibé ak doomi ñuy waja wacce sisi da nga xamne ñun ñi ngi melax ñi ngi dënnu pour diko wajale siaré mamam khalifa ñass bi di ñaan nak yalla nako fi yalla yagal lol yagal fi khalifa bi yagal seen taxaway bi ak kep ku len koy yene ñi nga xamne dañu xëccu yalla na yalla delo ci len ci barke mam khalifa ndax kër gi kat ñun liñ xam moy defar ak rataxal kon nak señ mohammed mi ñi ngi koy ñaanal yalla yalla nako fi yalla degeural te kep ko xamne wëlbeuti ku ngay yalla na la yalla delo ci ba nga and liggeel mam khalifa ñass señ mo mon ndjay li lañ ci amon ci luñ ci sanni di wax da lañ jox serigne bi cadeau gi mu ñaanal len ñu commencé waccim sesi sant yalla julli ci sunu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam di am bekti ak contenté rek ci fa tabarakallah ci talibé ci xarit yi wolori ak soppé yi ndax fa tabarakallah khalifatul haji muhammad ñes mi nga xamné moy sunu serigne sunu mam di sunu yaakaaru tay ak ëlëk tabarakallah ma sha Allah ziaram bi mom la talibé yi di seenu diko xadu sawar ci lool ne ren day ané dogolob yalla la sama baye waxon ne abul turbin c'est terminé waye insha Allah taala ñu nit tay ñun waakar khalifa ñex ñu talibé yi ñu nit day ñoo doxam ci gamo gi ne abou ses loué ses c'est terminé khalifatul haji mohammed ñes fa tabarakallah kim tollon ci yalla nga xamne kenn la won yalla jox ko de nga ma bar bo xamne ben la juma ji ku ñew xamne juma ji fa tabarakallah ruñ ko won yalla fa tabarakallah bayal baangi ni fa tabarakallah kadalik ma sha Allah ki bin baangi ni talibe yaangi ni xarit yaangi ni wolere yaangi soppi yaangi ni yalla xamne ne kon sun mam sun serigne fa tabarakallah lu bax lu ne ciire ma nga ci lu bax lu ne war na ko meuna am ba tax ne kon fa tabarakallah ñi ngi gëreem nak talibé xarit wolore yi soppé yi ndax fa tabarakallah bi ñen ko waxé kenn ku nekk da nga def ba def lo mënu yoné nañ fu lu neex ba ses yaangi ni fa tabarakallah am nañ junnay ses ak ñaar téméri ses ak yi nga xamné jitu na fi yo xamné wa Italie ñoko fi yoné ak ñenen yo xamné mi ngi ci biir magasin bi ak yeneen yi nga xamné yaakaar na né bala ziyara bi dana mat ñaari junné kon nak fa tabarakallah tabarakallah ziyara bango teru bango sezi buñ ko doon xayma tay ñaat la wara doon ci xaaliss ci copper cefa waaw li jotta ñew ni dal yaakaar na né war na nek ñenti million ak juroom ben fukk junné
ak ñenti jooné waaw ñenti million ak juroom ben fukk jooné ak ñenti jooné 4 million 320 000 francs yakarna moy bi ngui koy coordonner ci gamu gi ci ndegalu khalifa cheikh ahmad yalla khalifa bi ngui coordonner fi mo la joxon digal ne la 16 ans ngok talibé ngok yakarna jëlon nga ay sas ku nek nga sas ko ndax ñepp matal nañ seen sas wala deet waaw fa tabarakallah amnañu matal amna ño xamne ñi ci yoon wi ñew waye and ba dogal yalla yakarna ne ñi soson amna ño xamne sax dañu soson seen bop waye dañu ñew ndax amna ño xamne ño soson seen bop ño soson sen bop kon yakarna ne dana ñew waye inshallah bu ñewé walilahi alhamdu féké am nañ ganté hit ah ñi def defal nañ ñi nga xamné defuñu rek té xamné rek yoon du am ci ben waye ragal nañ ni inshallah jinné ses ak ñaar témèr ak lifi nekkon waye inshallah bala gamu dana mat ñaar jinné ses kon nak ñi ngi oor rek talibé yépp rek bëgg nañ dal ziyara bi fa tabarakallah bu gaay taxawé rek xamné gaay bu gaay taxawé dañ xamné dal amna ay gaay yo xamne ay gaay lañ te gaay yoy inshallah duñ wacc ci sen place mukk te yakarna na hit gaay yoy nga xamne dañ ñew ba gis li bu ñaané yalla yalla dañ defal gaay yi ay mbir kon nak fa tabarakallah mbir mi ngi nonu kon nak bismillah ngeen sunu kaddu gu muju moy depuis alhaji abdullah khalifa ñeuk juut ñeuk baax neewon fi 1922 ba 1991 yakarna wataay ziar bu ñëk ak légui no gisé wataay ziar yoyu ak wataay ziar ren ndax outé na wala dét waaw amna wouté nak ndax olof da fay lém né bay day wéssu mboté ab lirit day wéssu laytaay lir bu jiddudé nga mam daw ñikoy kous ba légui c'est pas normal dafa am fo xamné dañ lay kous am fo xamné fa tabarakallah dañ lay solol silip am fo xamné dañ lay solol toubay nga déma dem nak ba fa tabarakallah nak di sol yere yo xamne ma sha Allah kon nak fa tabarakallah ziyara bi dafa mag ma sha Allah te day gëna mag ndax kiñ koy defal moy lon khalifatul haji muhammad nis ibn al haji abdullah ibn muhammad nga xamne fa tabarakallah yonent bi sallallahu alaihi wasallam jaralon nako lu ne tag na yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam 5817 tag na ko yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam tag sayidina cheikh 4400 lu tek fa tabarakallah ta tadminul burda de ga bokku ci kon fa tabarakallah koku nak bu ko ligeyele yalla ligeyel ko yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam sayidina cheikh nak waxna ci ben hadith ne man khaddamna qaddamnahu ku ju ligeyele ñu jidal ko waaw mu ligeyel yalla ligeyel yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ligeyel sayidina cheikh ligeyel aduna bi yeb ah ne du fayeku ha dana fayeku de te nak li nak teñ bi la rek yeen bi ñewugul de kon na dama bëgg nak fa tabarakallah kep ku bëgg toy kep ku bëgg seddu na nga ñew japp ci ziyara bi na nga ñew japp ci ziyara bi ndax sa baye kat ala jibrahim ñu tax di yalla anu daf daan wax mu ne bu yalla fay na bu kenn mer bu yalla fay bu kenn mer ndax kat ñi doon def rek ak ñi doon liggéey yalla fay yalla ne man amila salihan fali nafsihi ku jëf ju baax rek bopam waaw waaw man amila salihan fali nafsi alquran la kon nak jëf jangul dañ jëf rek ken jëfulul ken waaw lu way rend rek sa loxo lay nacc kon nak fa tabarakallah ziyara bango kiñ koy defal wali yu maglat man koy wax legi ne amna ben hadithul qudsi bo xamne yalla mi ngi ci wax te lam ci wax waxu sax yunitii wali yalla ko wax dafa wax ni man azali waliyan faqad azantuhu bil harb neena ku khas wali wala nga ngagn wali wala nga doxal wali man yalla déclarer na la guerre defal préparation dandal sa kaw maritali yalla buñ bokku rek ca ñay khas wali wala ñay doxal wali waye luñu déggé ci hadith bi moy ku teral wali yalla teral la ku defal wali yalla defal la ku sagal wali yalla sagal la ku jox wali yalla jox la kon nak fa tabarakallah ñun nak alhamdullilah rabbil alamin motax nak ñu bëgg teral wali yi jappale len dimbalé len taxaw len insha Allah duñ ci dañ mukk ndax ya ay yalla sax lolu wax ci alquran na ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum mune e yen ñi gëm yalla gëm yëndi bi gëm bes penc te ya ayyuhalladhina amanu yalla wax nako ci alquran 89 fois in tansurullaha bu gene dimbalé yalla rek yalla dimbalé te bu boba nak seen ndeggu da koy degeural kenn du len meuna pousse ngeen daanu du ngeen talxi du ngeen def faux pas lolou lutax nak yalla dila teye ba do daanu
neena da ngeen koy dimbalé dimbalé yalla moy lan moy lu melni rek taxaw jumaayam yi jakam yi place mi nga xamné ñu ko fa fatlikou muy xol di gis ñu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalla ni la mel yalla di nga maam ni la mel li la defal jami yalla ni yalla la mu content jël affaire yépp xepuñ kon nak fa tabarakallah siara khalifa ñes bango gaay khalifa ñes yaangi ni li lañ defal khalifa ñes defal ko ci ziaram bi diko xem nak di ñaan nak ak ndolin rek kon nak gor gi gënal ubi wërse gi ñu ubi rebine yi ubi forage yi te xamne rek luñ am rek ya ko mom te yow lo am rek yalla ko mom yoonte bako mom assalamu alaykum wa rahmatullahi